ñun ba ñuy nekk parti politique opposition amuñu état de grâce dañoo judd rek ñu dal suñu kaw. ñun ñooy parti boo xam ne su doon xale la dafa judd rek dox jàngul toog jàngul ràmm. parti bu dëgg du 2014 2015 ñu dal sa kaw 2016 ñu dàq la sa liggéey noonu ba fi mujj ñun soxlawuñu état de grâce. ñiy wax ay état de grâce va bientôt se terminer déedéet na bar kuy opposé wu rek génnal ñun soxlawuñu état de grâce loolu mbirum tapet la ñun xamuñu loolu ñun cooki la ñu xam dans le bon sens du terme nag duñu tooñ kenn mësuñoo gis ñu tooñ waaye ku ñu tooñ fekkuñu fi loolu la ñu xam te réew mi noonu lañ koy yore mooy ku bëgg a opposé wu bu mënoon nga commencé sax balaa prestation de serment président Diomaye ndax ñoom seeni opposition yëngaluñu opposition saaga meeg egg yu dem ñun yooyu yëngaluñu opposition boo xam suba ba ngoon jot sa yaakaar yëpp mooy kañ la problème di am diggante Diomaye ak Sonko ñooñu yëngaluñu ñun dañuy tëdd nelaw de séddale opposition boo xam ne ñay ténor yi kenn ñemewu cee génn wax waaye da ngay dem fay nit ne ko jógal wax ñooñu nag ñooy les agneaux du sacrifice ndax ñi ñuy fay naan lañ jóg leen wax lañ leen xamee mooy xaste ak saaga nañu xaste nañu saaga et puis dama jàpp ni ñenn ñi dañoo gëmagul ñoom nekkatuñu pouvoir quoi topp ci nit di saaga mu muñ ba ñëw ñu jox ko doole nga ne damay saaga aywa te kuñ ci ne ñuuj nag doo gis gars yi avocat sax doo ko gis gars yi mënuñoo xeex de ñii li ma ne benn lacrymogène la gars yi xaaj ñeent sànni leen ñu soj ñoom ñëpp mbir maa ngi nii ñun amuñu problème